Ibn Abdullah, Ahlu Bayti, Annandoyak. Jaiba, Amai, Malam Tijan, Fatil, Ibn Nangadegalem, Amgen Zerin. Diallahu anhu, Wahnane, Mune kullu sohbatun li ghairillahi, Fuma siratuha, Inna lillahi. Bepp mbir mo xamne yalla lanuko mujjentelam rek moy inna lillahi yannañ ci yalla musul yannañ yalla bolé ci ron cheikh ibrahim yannañ yalla bolé ci ron l'islam bi muy jox ñuy jaamu yalla ci nim ñuko santé ñuy japp suñu tarixa nim ñuko santé waye ñu ag bokkus ci ma'rifatu billahi bi nga xamne mo jaxal adina mo jaxal kep ko xamne rek moso ci geej gog nga xamne kep ko mos rek nga wax ne la ilaha illallah tammi deug la ilaha illallah nak nit ñang koy wax mu am ci sen lamiñ rek waye la ilaha illallah bi nga xamne foko waxe rek mu seyal la yow ci sa bop soppele ku leer ci yalla nga xamne foko waxe ko deug sax dina yek ne deug deug li moy la ilaha illallah lolou yen la ko yalla may motax mané ngén sante yalla bu baax alhamdullilah rabbil alamin mané serigne bobu yalla jox ni muy cheikh ibrahim dafa bind ben téré nay faral di ci jël exemple ci tay muy nafahatul malikil ghani fi ardi bamako guiné bu téré bi nga xamné mom lañuy wax rax le conakry mu ko ubbé muné hamdan liman fi zikrihi kul siru fil ardi man sarra lahu al basir ma ngi sante yalla mi nga xamné wax na ci téréen bi di alquran né dox len ci souf kul siru fil ardi muné ku dox ci souf rek yenen tibi sallallahu alayhi wasallam ñaan na la ne suma salatu wassalamu sarmadan ala nabi mustafa muhammad may julli di selmal julli sax di selmal ci ki nga xamne moy gën ci mbindef moy yenen tibi muhammad sallallahu alayhi wasallam koku nak mu ngi ci wax sax benen digal dikal ne ma jugge ci yalla ne ma na tukki pour xéntu borom xel yu sel yi pour def ci ñom yalla ci le tukki dem mali dem guiné dem wërum yoy nga xamné aventure bobu mu def yépp mu ngi koy netali ci téré bobu di rahla konakri nga xamné téré bobu ku ko lire rek da nga gis fi nga xamné fa la jaar yépp sama serigne cheikh mohammed kabir fay bi ma koy jangal dafa andone ci tukki bobu mune bes bagn demé bagn jëk ag bagn waccé mali mune dañu tok rek am benn gor gi dafa dugg xalwa di ñaan yalla tijan la won di ñaan yalla lu yag ba benn bes rek mu dugg ci xalwa rek bim nelawé ñu fëgg ko mu yew ñu ne ko cheikh ahmed tijani wacc dana wacc ci dëkk bi suba mune cheikh ahmed tijani ñu ne ko waaw mune mu xol ci biir genti gi gis mbolo bu bari am benn way bu ñew ñu ne ki boy cheikh ahmed tijani waye mune bimu ñewé mu gis né cheikh ahmed tidiane dafa ñuul mune man cheikh ahmed tidiane mi ma xam do nit ku ñuul dafa wéx waye mune mën na am yalla mo def ay mayam rek yo xamné man déggumako waye lu mën di xew rek ma ngi sant yalla mu xey ci suba si bimu xeye tok buntu kërëm
nonu rek mu tok rek ba beccëg rek mu gis ben mbolo mbolo ma ngi groupe rek di daw rek jëm aéroport mu ne waw mbolo mu bari mi lan la ñu ne ko khutbu zaman mom lañuy dem jëli da fay wacc tay aéroport mu ne ah ne li niro nak sama gënt gi di après mu ne mbolo mi di gëna bëri rek di romb di gëna bëri di romb rek ci la juggé mom tam dal di jog rek top ci mbolo mi di dem mu top ci rek biñ duggé auto mu dugg auto ñu dem ba aéroport mu gis mbolo ma ngi sikkar comme niñ gisé won mbolo mu taxaw di sikkaral Cheikh Amadou Tidiane mu ne mu top ci sikkar rek ñuy sikkar di sikkar bam yag rek mu ne avion bi bi mu garé rek bi avion bi garé rek biñ ubbé buntu bi rek rek bi bayné teul rek mu xol ko rek ni Allahu Akbar Cheikh Amadou Tidiane mi ma gisoon mu ñul li la gisoon mom fofu la yuxo rek ñew top bay bañ ag ci kër ga mu bess lu wirdam don talibé bay bay jëssu ko mu ag ci boromam wax li ngeen di wax xam li ngeen di xam gis li ngeen di gis yek li ngeen di yek comme ni nga xamné yeen ñepp kenn ku nekk non la ko yegé muy li nga xamné daw luñ mëna wax sax ba wax deug deug moy lan waye dañ koy yegg rek muy nga xamé yalla ci jëmmam ak ci turam ak ci melom ak ci turam ak ci jëfëm te bu ci nek rek ñent yoy amna maqam bu mu taxawé digënté yalla ak yonentou bi ak Cheikh Amadou Tidiane ak baye kon suñu yalla joxé ñent ci dëgg wa yoy ñu dem ba ag ci war nañu sant yalla bu baax ndax ñent dëgg wa yoy moy lepp ndax jëm ak melo ak tour ak jëf rek mo fi nek so passé jëf rek moy né yow jéxal nga da nga wara dem al-akhirah waye jëf mom dara du ko passé motax sëriñ bobu nga xamné mom lañu yalla jox muy Cheikh Ibrahim gor gogou bisara bobu mom la ñëk gis ci jamm yalla bobu nga xamné borom xam xam mi jamonoom yépp nangul nañ ko bépp yiw borom ñuy yiw ñëpp nangul nañ ko bépp yiw borom xam xam yëpp nangul nañ ko bépp xam xam borom wilaya yëpp nangul nañ ko bépp wilaya ñu tabé yëpp nangul nañ ko tabé ñi rafet ñëpp bëggul rafet yëpp nangul nañ ko rafet ñi baax yëpp nangul nañ ko baax waye ñi am ñi bëgg kersa yëpp nangul nañ ko lépp lo xamne kersa la waye ñi bëgg ñambar tamit ñom ñëpp sédel nañ ko né amul ben mindeef mu jambaré ni mom radiyallahu anhu kon ko bu fekké dañu wax né moy suñu sëriñ dëgg dëgg war nañu sant yalla bu baax mané mom daf ñoo wax né amna fu mu waxé ci diwan bi mu né gaay di wax naan ki ne lay moy khutbu ñi ne du khutbu ñi ne nañ dafa am kam kam ñi ne amul kam kam ñi ne dafa nangam ku nek rek di wax mu ne ken man ta wax bak bo wax deug deug man may kan lutax mu ne wazal abdu fanin laysa fihi baqiyatun wama huwa illa al mustafa lil munaqili wama huwa illa ahmadun wa muhammadun وما هو الا ما وراء الاقابل مني دا فا جيخ موم جام بي دا فا جيخ سي يالا باغا خامني فناو سي بوروم باغا خامني دارا ديسوفا لود كيغا خامني موي مصطفى كيغا خامني موي يونتو بي صلى الله عليه وسلم دا خامني مبوت يونتو بي ييب دا فا روي نييو سي موم باغا خامني سو نييوي سي موم do gis ken ku dul yonentou bi ndax dafa jox yonentou bi lepp bu mujju sax nek di mboti yonentou bi sallallahu alayhi wasallam motax mune lim don sax xel lotu na ci pour wax lool moy kan mune yeen toxal kat yi nga xamé da ngeen di bind manu leena bind
ba wax man may kan parce que lepp luñ wax ci mom rek fuñ tek rek da nga gis rek passé na fofu nga gis né lool moy deug parce que maqama yépp bu ci nek rek mo fa nek di khalifa yunus bi sallallahu alayhi wasallam nga gis né batay amna sax ay ñenn ci borom xam xam yi wax né ba'da kullu maytu sana dina am mujaddid bo xamne moy ki nga xamne moy ñew pour bessel dine ci xarnom waye cheikh ibrahim niess dafa passé lool yépp ndax mom jamono yépp daf ci nek di khalifa yonnati bi sallallahu alayhi wasallam te so lire sirul akbar bi nga xamne daoud bëgg sax ñukoy foyé amna ci wax yo xamne soko deglé sax da ngay waru ci sa borom nga gis né fu yonentou du yonentou rek mo fa nek khadim yonentou bi sallallahu alayhi wasallam comme nim ko waxone ci saqafatu ibrahim khadimuka hadha fi barizi mu'awqan siwa'ul lada wadun naqatum waslun koku nak jamono yep ak siècle yep khurun yep yep da fay nek di tete nit ñi seen digënté ak yoonu yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam motax te jamono adina bi mo ci gëna tuuti monde yi mi wax adina mo ci gëna tuuti parce que amna yoonu yalla suleyman yalla mayon nako mu amone alal ju beuri jo xamé dafa dem ba benn bes mune yalla ne ko dama lay ñaan nga jox ma sa jaam yi pour ma leel leen amé seen dundu bi yalla ne ko munoko munoko wer munoko at munoko munoko wer munoko munoko benn bes munoko bismillah mu tok dajale ay wer di ut ay lek ay nan ay fruit ay lek nan façon ganchax bu nek façon yap bu nek façon jeun bu nek lu nek rek mu dajale rek diko dajale ay wer tek ko ne pour jami yalla mindeef yalla ñew mu leer len bay dina koy fara di netali bi mu waxe lolu rek nonu rek ben jeun ñew rek genn ci geej gi rek ñew rek mar yep lim dajale won ci wer yeb ben jeen mo ñew rek mar ko mu jeex mune ko yi nak par jour 4 la ci lek ana 3 yi mune allahu akbar xamne yalla rek mo meuna amé jaamam yalla mom nga xamne ken attanu jaamam du dun mom yunus yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mom la den denk waye yunus bobu tan nga xamne mom tam dafa nek yermane ñeal mbollem jaamam yi cheikh ibrahim la jël def ko mu nek khalifa am ci jamom yoy nga xamne kep ku bëgg lu baax so ñëwé rek ci ndigal yonentou bi yalla jox la ko motax waxam gi daf koy wax rek ñu bëgg duñ ko dégg ko mon yuhibbuni wa mon yarani fi jannatil khuldi bila buhtani amna ay fuqaw yo xamne ak buñ ci ñu koy wéddi wa yow mi dem ba ag ci est ce yow dang ko wéddi te do ko gëm parce que dang ko nangu par force waye da ngay am xam xam yi jano parce que mom jano la lay jox mom dou lay jox xam xam yi sentiment wala luñuy wax wala luñ fa wala yoy waye daf lay jox xam xam bo xamne li ngay wax ak li ngay da ngay jano ak mom ta xamne li moy deug motax koku moy suñ serign kon deug deug war nañu sant yalla ci mom bu baax mané motax xam xam bo nga xamne yalla daf ko joxon mo waralon nak muy def lo xamne waxtu ne su ko defé rek borom xam xam yépp dañuy hëm su waxé dara lélé nga gis borom xam xam yi wéddi ko waye suñ démé ba ci digg rek ñom ñëpp ñu muju jallar diko nangul lolu par force ta xamne li moy xam xam bi nga xamne dafa juggé ci dëni walu yalla bi nga xamne moy borom jamono bi nga xamne ci yonent bi la nané pour nandal mbolé minde fi nga xamné dañu namma texé moy cheikh ibrahim lool motax
ay kawte fi ñi wax ak yoy yeb dañ koy wax ci mom way yeguko sax way mom lim doon da fay liggey rek liko war rek mu jeex lool motax adina musuko yeengal bëgg adina musuko yeengal bëgg lu neex musuko yeengal té su lekke so démé ba lek ci limi lek da ngay fondi ki limi lek mo gëna neex té jublu wuko su solé yéré yi daf ko oyofal waye su ko solé soko xolé rek ni dëgg dëgg gentleman baangi ni su waxé alquran nga gis né da fay dëggal xam xam bi ci nek nga xamé du baye dara ba nga xamné ñi ëpp xam xam ci adina bi ñom ñëpp sédel nañ ko né ki balagha ak badiyo ak maani ak yoy yépp ak lébi arab yu ñëk yi ci jamono yonntu yoy nga xamné niti jamono yoy rek ñoko xamone yoy yépp da ngay gis da lay téel lébi yoy di lako lébal di lako firil li nga xamné non la ko yonntu yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam daan firilé borom xam xam yi té lolu so agul ci mom pour nga dégg lolu da fay jafé parce que il faut que rek nga nan kaas bi nga xamné néna wala arifun illa bi babu ya waqifun kèn du ko xam lu feug nga sama buntu mais soko feugé rek motax jigen ñangi xalé yaangi ñom ñep ñu ngi feug buntu yalla ci di jullu ci yonentou bi di dem ba nga xam dañuy dem ba nga xam dañuy seen yaram yi da fay jeex seen loxo yi day jeex ci ñom seen bop yi seen tank yi seen beud yi ba nga xam ne yeb dañ koy wakki yeb jox ko yalla su boba dara du fa dess du dul yalla rek mi nga xam ne subhanahu wa ta'ala mom moy ki nga xam ne moy ñu am bu ñun ñep lool moy li nga xam ne ñi nga xam ne dañuy critiquer nan wa keur bañes yi talibé bayyi ak yi dañuy wax ne dañuy ay arif wu ne dañuy gis yalla ak dañuy wax yalla ak lu nekk dañay leen ko jign mais lool lu normal la parce que yunus bi sallallahu alayhi wasallam bimu fi oté demon nañ ba nga ki njabar kat la bayyi jign dañ ko njabar kat sagan nañ ko façon khas yu ne bayyi façon khas bu ne khas nañ ko dem na sax bané sayyidi ali nañ nangu mbalit mu nit jeul rek nako sanni ci sun kaw waye duñ ko ci fekk mu mune nak ndax man degg na lu ne dudul cheikh ibrahim ñes bir na degg na ko parce que xam nañ ne goor du bir waye suma doon jigen sax dinañ ma tumal ne ëmbuna ndax ay wax yu ñaaw yo xamne wax yu ñaaw yi ci gemmiñ yu ñaaw la juggé motax ñaaw rek la wara doon parce que ken mën ta joxé lo amu ku nek li nga amé rek lool nga mëna joxé ñi rafet kaddu parce que sen xol yi dafa rafet su ko defé suñu waxé rek dafa rafet waye ñi wax mu ñaaw so xolé sen ciosan rek da nga gis ne ci ñaaw ak ci bon ak ci kassaw ak ci tilim ak ci fiir ak ci lendeum ci lool lañ judd motax mënu ñoo wax dara lo xamné lu bax la waye dañuy deggal nak walu yalla yi nga xamné yalla daf leen may dañuy deggal cheikh ahmadou tidiane mi nga xamné moy khatimul wilayatul muhammadiyya dañuy deggal yoonte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam bi nga xamné mom moy ki nga xamné moy akhir yoonte bi nga xamné way ñëk ak way mujj yépp mom moy sen chef motax bay di wax ne cheikh ahmadou tidiane radiyallahu anhu bimu feñé waxon nañ ne su feñé dana moy indi tariqa bi nga xamne moy tariqa nas alquran ak sunna lolou yef feñ na dana ñu wax ne koku moy kasté walu yi lolou yef feñ na ci mom waxon nañ ne tamit su ñëwé dina gis ci fiir ak ci soxor ci doom adamay lo xamne walu yi ko jitu won yep masuñu gis fiir ak soxor gogou yoy yeb gis nañ ko ci cheikh tidiane radiyallahu anhu yoy daf ko donu ci yonentou bi mom cheikh ahmadou tidiane motax gis nga ay caricature yi ñi def yonentou yoy yeb ñun dañ ci sante yalla parce que dañuy gis ne lool yeb da fay gëna deggal ki ne mom moy ki nga xamne moy yonentou bi yalla yonni ci ñun tañ waxon ne li yeb dina ko dal daf ñi deggal ne ki moy khatimul wilayatul muhammadiyya ci wax yi nga xamne ñu koy wax cheikh ahmadou tidiane radiyallahu anhu wax yi nga xamne ñu koy wax ci bay fimi nak cheikh ibrahim mo ay parce que ñoo ñep da fena donu jël makama yoyep tey ko jano ak soppe yi jano ak non yi
jano ak ñiko ñikoy tag borom xam xam bi jano ak juhala yi jano façon nit ku nek te ñoo ñep moy ki nga xamne mom mo leen di lijeenti motax duñu yëkëti rek ci mom rek lañ ko mo tag te ken attanu lolu ludut mom waye lolu yëp da fay gëna deggal maqama bi nga xamne yalla jox na ko ko radiyallahu anhu koku nak moy ki nga xamne mom moy suñu serigne motax non rek le mëna démé lolu tax ci xam xam da nga gis né borom xam xam yi yi fi nekkon di hém nit ñi ñoo ñëpp dafa tassé ak ñoom rek écraser leen rek woné né ñi c'est liñ amone ay ngalaw rek la motax so démé ci serul qalbi mu ngi lay wax né mu ci wax ne fama napoleon wel enin wa markasun bimu han ilayhim qalyan ka qabala napoleon ak linin ak carlo max ñoo ñep mu ne yalla wax wi len ni ñi wax ni ay rêve la rek bay len len ngeen xamne ñi ay gënt ci lañ nek te ngeen ñew ma wal len li nga xamne mo fi dess nga xamne moy deug lolu moy lan moy kitabun minallah jalil jalaluhu moy téré bi juggé ci yalla yalla mu mag magam gog nga xamné alcorane joju muñu andil moy téré bi nga xamné daf fi dess waxtu ne rek da fay bess yonent yi fi jitu won dañu andi won ay téré sen téré yi jeexna sen xéet yi loi yi nga xamné mom lañ leen tégalone comme sharia sen jamono yoy jeexna yonent bi sallallahu alayhi wasallam moy ki andi sharia bi nga xamné fi ba aduna di tukki alcorane rek moy don suñu téré bi nga xamné khadimun wa baqin la yukhaf zawala mo fi ñëkonte ma te daf fi dess rek waxtu ne téré bobu nak lim ñi waxon yëp ñu ngi koy gis téré bobu nak mom mo reflété ci suñu serigne cheikh ibrahim parce que li dal yonentou bi sallallahu alayhi wasallam ak li dal cheikh ahmed tidiane radiyallahu anhu lool yëp dal na alcorane te li dal alcorane yëp fagn ci baye ndax soy set alcorane moy téré bi nga xamné moy téré bi mujju nga gis né téré bi mujju téré bobu netali da waxi way ñëk yi ak way mujju ak li ñëw ta ak ségut yépp nga gis né moy téré bi nga xamné mo ëpp non barki dem rek gis ngeen ki ñi naan dafa dof ñi naan dofut mu taxaw dëgg ci alcorane di wax yu kenn xamul amna ñoo xamné sax ay rab ñoo leen di dimbalé ci bañ yalla ak yonentou bi amna ñoo xamné ay nit ndjay lañ waye mënu ñoo bëgg yonentou gis ngeen li xewon France ñu dem di caricaturer ko nga xamné ku ko xol kawte fi yalla def ci mom nga xamné ñëk adama ba légui mu ngi nekk lèr go xamné yermandé la ñeël mindé fi comme niko bay waxé nuruhu awwalul wujudi wujudan wa aslul usuli wal anjal amo dara loko ci mom du ngey dang koy kas dang koy tag mané téré bobu mo upp non waye mo upp soppé moy garab gi nga xamné mo upp lu mi fajj parce que gis ngeen gaay yu bax yi ni yépp kenn ku ci né so démé tejok mom rek amna lo xamné mu ko am ci aya alcorane bo xamné so jaxlé wala nga fébar wala nangam ya xam li nga bëgg mën na ñëw jëflanté ak yalla ci kaddu alcorane yoy nak yalla nangul len defalal li nga bëgg te ñoom dañuy yegg ne dawun ci dara waye ni yalla wacce yonentu mu nekk yermande ñal minde fi noonu lay wacce ay jaamu yalla yo xamé tam mission bi dina len jox ñuy tété nit ñi nga xamné dañ koy def rek te duñ xam sax waye ndigal mo yang koy def lo rek parce que yermande il faut mu am motax doom adama yi il faut ko rek dinañ am ndimbal lo xamé da fay juggé ci yalla comme pitchi mom bay don netali ci firi alcorane nga xamne dafa ñaari beutam yeb dafa gumba waye pitchi mi dund na lu yag ci adina ben bes nak moy deug warna sante yalla mune mom gisut mu ngi naw ci jaw ji te beut bu set yalla dina ko xewal lum lek ak lum nan te liggeyu dara yalla mi am yermande bobu ba koy xalat ci kifam ak maram te amut beut yum gisee sax lu mu wara lek yalla diko nandal diko leel mune yalla bobu moy bur bi nga xamne deug amut ben bur bu ayo jam ku dut mom
waaw mané koku nak moy ki nga xamné moy suñu sëriñ nga xamné moy mo ñi wax ay Napoléon ak Lénine ñi gaay daan xém yeb won ñi du dara té Napoléon kéro ci gamu ge ma ngi waxtaan ci mom ak Imam Malik waye far yalla def comme li ñi dal ni rek heure julli jot Napoléon dafa demone Égypte ci recherche yi mu doon def dafa ñaari at yoyu mu doon def recherche ci la dem di set kam kam yi gaay yu bax yi bimu deme ba tombe ci meulefu Imam Malik mu dem diko luñu tu ba ci la jëlé xam xam yi nga xamné bimu dello France constitution yi nga xamné mom lañ doon appliquer France lu ci bari ci Imam Malik la ko saccé yobbu ko France mo da sen loi yi lo ci gis nak mu and ak l'islam and ak yermande rek Napoléon ci ki la ko ci Imam Malik la ko saccé té yoy yépp limi woné rek moy gaay yu bax yi nga xamné yalla dafa waccé sen dënd alcorane ñukoy jàngalé ñoo ñëpp deug deug moy ñi nga xamné ñom ñoo amé adina koku nak deug deug moy Cheikh Ibrahim té lim daan am noonu yépp noonu la oyofalé won bopam té daf ñu daan wax toujours man tawada'a lillahi rafa'a Allah ku waccé sa bop rek yalla rek yalla yëkëti la